mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci seen benn histoire bu doyati waar histoire boo xamante ne comme ni ma leen koy waxee rek Sénégal moom wax dëgg fa yàlla nekk na réew moo xam ne bari na caaxaan bari nañu ay caprice kenn xamul daal lan moo waral Sénégal léegi bari ay nit yoo xamante ne caaxaan rek moo nekk ci seen bopp waaye daal histoire bii la xale bu góor bi nee na dafa bëgg ngeen jàppale ko ci solution ndax actuellement ni ndaw si da ko daal di jàpp otage te it tegal ko ay chantage yoo xam ne xamul fan la koy daal di jooyee nee na moom yàlla dafa def mi ngi dëkkee fële ca côté Fuuta nee na nag bi nga xamee ne toog na foofu dara doxul nee na mu daal di ne pourquoi pas mu ñëw de Dakar daal di làmbu xool ndax dina am liggéey boo xamante ne dina ci jafandu ndax nag nee na booba takk na jabar ba am ak moom njaboot te it liggéey bi taxu koo demee noonu te ku ne xam ne boo yoree soxna yori njaboot a dépense daf lay daal di war bu fekkee ne nag jàppoo lu dëgër da ngay daal di jéem a génn fi nga nekk jëm xooli feneen pour xool ba xam situation yi dina changer nee na nag loolu taxoon na mu daal di jóge Fuuta ga mu dëkk ñëw Dakar pour daal di wut ci lu mu jàpp taaba am lu mu yónnee njabootam ak i dépense temps en temps nag mu programmé woon dem xooli njaboot gi ñëwaat nee na nag yàlla daal di koy booleek benn femme mu di ko liggéeyal nee na femme bi kilifa la ci réew mi ci benn entreprise lay liggéeyee te it te yor bureau bu mucc ayib maanaam bureau bu mucc ayib plutôt maanaam bureau yi nga xamante ne luxe lay doon lépp lay daal di am ndax tellement que femme bi kilifa bi mu doon. nee na nag bi nga xamee ne mi ngi liggéeyal femme bi dane ko carrément rek parfois da ngay ñëw bureau di ma yóbbul ay courrier maanaam parfois su ma amee ay papier yu ma war a yóbbante nga daal di ma koy yóbbul du genre wala daal lépp lu ma soxla rek nga daal di ma koy doxal maanaam daal bu xëyee ci activité femme bi lay xëy ba guddi mu wàcc daal di dem ñibbi su wàccee nag dem ñibbi su xëyee daal di xëyaat nee na nag au début wax dëgg fa yàlla moom femme bi seen liggéey tout est ok ñoom ñaar amuñu woon benn problème femme bi mi ngi yemoon ci cadre liggéey bi mu koy liggéeyloo moom tamit mu respecté li nga xamante ne moo di liggéey bi à chaque fin du mois femme bi daal di koy fay bu ko fayee mu daal di yónnee njabootam nga ca Fuuta daal di continuer liggéeyam. nee na nag mu nekkee noonu comme mi ngi doon doog a ñëw mu ne jarul woon muy defa chaque mois mu daal di dem na toog liggéey ba ci kanam mën a dajale en tout cas mooy chaque mois bu jotee as tuutam na daal di yónnee jabaram dépense ak njabootam yu sew sewaan yi ñuy soxla li ci des mu dajale ko ba ci kanam doog a dem commencé di xooli njaboot gi. nee na nag mu nekkee noonu mook femme bi seen diggante respect daal di ci am ba yàlla def ñoom ñaar mu liggéeyal ko 6 mois yoo xamante ne lépp tegu na ci yoon amul benn jafe-jafe mbokku internet di ba mu commencé naan ay yàlla dikk na parce que nag des fois nga am liggéey yoo xam ne nga am ci 6 mois amoo ci benn jafe-jafe danga naan liggéey bi kat baax na sama ñaan yàlla nangu na ko la ma taxoon a jóg aussi a naax saayul waaye mbokku internet yi comme ni ma koy waxee ndekete yoo ñëw leen ñu naan café temps yi xaw naa sedd de mais sedd bi moom day vari xam naa ne metti na pour les célibataires mais nag yàlla baax na muñ leen rek lu waaye muñ mu jeex. nee na yàlla def bi nga xamee ne 6 mois yi am na mu jàpp ne mook femme bi moom tout est ok alhamdulilah liggéey ba mu doon wut antu na. nee na femme bi xëy benn jour rek commencé maanaam ay heures supplémentaires comme par exemple nga liggéey ba wàcc comme nam daan def liggéey ba wàcc femme bi du ko woo di ko sant dara mu jàpp ne noonu lay continuer nee na femme bi commencé soppi doxalin benn jour mu liggéey ba wàcc femme bi woo ko ne ko dama am ay documents yu ma fàtte bureau te documents yooyu wax dëgg fa yàlla kut ko kut dama ko war a jot parce que dama ko war a envoyer mu dem. nee na femme bi daal di koy jox caabi bureau bi mu daal di dem ca bureau ba daal di koy récupérer li nga xam ne moo di document yi daal di ñëw kër femme bi daal di ko koy jox nee na jour boobu nag duggul dafa ñëw rek daal di yem ci femme bi ci buntu kër gi mu jox ko document yi dem nee na nag ni mu gisee kër gi ak ni kër gi yànjee mu jàpp ne femme bi këram la ak ay njabootam ak borom këram ñoom ñëpp ñoo dëkk ci kër gi nee na moom njortu boobu la daal di amoon jour boobu. nee na nag ñu continuer noonu femme bi commencé temps en temps naan ko ay dama fàtte ay document mu ko koy jëlali du genre ba benn jour rek femme bi daal di jékki-jékki daal ne ko waaw yow vraiment ku baax nga ndax da ngay dem ba wàcc ma woola ne la dama fàtte ay document demal jëlali ma ko yépp nga daal di dem jëlal ma ko léegi daal wax dëgg fa yàlla nit ku baax nga dama laa bëggoon a invité sama kër nga daal di ñëw nga reer si
nee na nag lu tax bi ko femme bi invité reer daal di koy jox bis mu accepté pour dem ca invitation ba ndax nee na wax na leen ko ci njalbeen gi daa jàppoon ne femme bi ni mu gisee woon kër gi ci devanture bi avant muy dugg ci biir dafa jàppoon ne femme bi ak njabootam ñoo fa dëkk ak ñi nga xamante ne moo di boroom këram waaye nee na naka tel n'est pas le cas jour bi nga xamante ne femme bi invité na ko reer nee na mu daal di dem. bi mu ñëwee li mu njëkk a gis mooy femme bi cundung moo dëkk ci kër gi gisul jànk gisul dara xam naa sûrement jànk yi dañoo wàccoon heure boobu nee na kër gi femme bi kese kese moo si nekk nee na muy posé wu question naan kër gu toll nii nan la fi benn jigéen kese di daal di dëkkee affaire bi daal doy na waar wala kon sûrement kon doom yi daa am fu ñu dem wala tamit jànkam yi dañoo daal di wàcce nee na nag ci la femme bi toogee di waxtaan ak moom naan ko man de kër gi man rek maa fi nekk mais nag duggul ci ay détails comme que dafa am ay doom wala doom yi dañoo tukki du genre lu mu mën a wax rek mooy femme bi kilifa la ci réew mi. nee na nag bi mu ko invité reer ñoom ñaar ñu daal di reer ba suur nee na nag bi nga xamee ne ñu ngi toog di reer ba pare ba femme bi war a indi yu sedd pour jox ko mu naan nee na femme bi jékki-jékki commencé di làmbatu awraam yi ma ne ko ca cey làmbu awra kay. nee na femme bi di làmbu awraam yi nee na nag mu tiit jaaxle daan ne femme bi yow sama awra yi ngay làmb lii lan la nee na femme bi continuer rek di làmbu awraam yi nee na moom it nag mujj gi waxatul lu tax waxatul nag waa ji moo ko wax du samay wax ndax nee na instant boobu commencé naa jàpp daaj nee na nag wax dëgg fa yàlla góor moom soo làmbee ay awraam mais même suy wax sax wax ji day da koy xaw a log-logal ndax day fekk instant boobu xel mi sori na. nee na mi ngi ko naan lu tax ngay làmb mais dem na ba benn instant femme bi xam na ne ins bi moom sori na jàpp na daaj nee na femme bi nag daal di saisir ci occasion boobu daal di gën a mën a làmb awraami ba ni nga xamante ne actuellement femme bi daal dina koy excité. nee na nag bi ko femme bi excité jour boobu nag yàlla nattu ko mook femme bi ñoo mujjee fanaanandoo ba bërset nee na bi ñu fanaanandoo ba bërset la fa xew jarul sax mu di ko nettali ci émission nettali waaye daal lu si mënti am mooy jour boobu yóbbu na femme bi foo xam ne femme bi da koo mujj daal di avouer daal ne ko yow bu dee dëgg rek moo neex yàlla am naa ñetti jëkkër maanaam sëy naa ñetti yoon daal di tas waaye naka ñetti jëkkër yi ma am yépp doo seen moroom nee na loolu daal la ko femme bi daal di wax waaye rek ma koy fàttali ne bu ñu sàcc ak bu lew bokkul toujours bu ñuy sàcc seytaane da siy daal di rax ay mbiram moo tax nag nit ñi ci boppam naan dafa neex ak dafa yi ngeen baal ma waaye il faut ngeen xam ne seytaane yu mel noonu rek la yàqamti maanaam bu ngeen nekkee ci lu neexul yàlla day mel ni da koy maanaam da leen di ëpp ay ngelaw yu neex yooyu di leen dal ngeen di jàpp ne li ngeen di def moo ni neex fekk seytaane moo leen daal di jay nee na nag femme bi ne fa di ko tagg naan ko sama ñetti jëkkër yi ma tàggul yépp wax dëgg fa yàlla doo seen moroom nee na nag ba mu xëyee la lendemain mu daal di ndékki ba biiram fees mu daal di ñibbi waaye nag nee na bi mu ñibbee daf ko daal di réccu ci saasi ndax nag moom fa mu bawoo dañ leen a yar biñ leen yar mooy bu ñu def naka sudul noonu rawatina naka bay sekk ak koo xamante ne moo la féete mag ndax nag nee na femme bi 53 ans la am moom xale bu góor bi mu daal di am à 30 ans nee na nag bi nga xamee ne ñibbi na mu daal di sangu set jàpp julli jéggalu yàlla bàkkaar bi mu def ndax nag juddu na ba ni mu toll bi muy xam jigéen bi mu takkee jabar la xam jigéen maanaam musul woon a xam jigéen ci mooy yàlla tey nag mu dem ba am jabar ak i doom musul def lu neexul yàlla tey mu daal di koy def nee na mu réccu ko jàpp julli nag di daal di jéggalu waaye nag nee na li ko jaaxal ba jaaxal ko mbopp internaute yi mooy ndaw si da koo napp ndax napp bi mu ko napp mooy ndaw si après loolu bi loolu jàllee chaque semaine ndaw si dina ko woo benn yoon te nee na bu ñëwee su ko ndaw si nee kar rek day dem wuyu ndaw si bu ñëwee ndaw si daa mel ni ku yor doomam di ko conditionné defal lii te nee na lépp lu ko ndaw si defloo da koy daal di def ndax ragal ndaw si xamul nag lan moo waral mu daal di ragal ndaw si ba ndaw si daal napp ko théoriser ko mu continuer chaque semaine a sekk ak moom a benn yoon nee na nag ci noonu mbokku internet di ndaw si dem ba benn moment pour mu rëcc ndaw si mu ne xaaral mu daal di dem seeti njabootam maanaam comme boobu ba léegi ëpp na juróom benn weer mi ngi liggéey di yónnee demagul gisanteek jabaram ak doomam mu ne ndaw si est-ce que duma dem dëkk ba seeti sama soxna si ak sama doom yi ndax naka boobu ba léegi gisuma leen
nee na nag su bëggee dem a seeti jabar ji rek ndaw si da koy daal di tere ne ko déedéet doo dem parce que ins bi nii liggéey bi dafa daal di saturé nee na sax dafa daal di mujjee réccu bu xamoon 6 mois yim fi passé yépp mu dem ci diggante bi a seeti a soxnaam si ak i doomam ndax nag da koo bëggoon a defaale genre rëcc ndaw si nag daal di koy comprendre nangu koo may benn yoon congé pour mu dem ak xooli jabaram. nee na nag mbokku internet di loolu def ko nakar parce que nag toog sax lislaam sax dafa ne juróom benn weer war ngaa dem xooli sa jabar ak say doom nga nemmeeku leen nee na nag bi nga xamee ne ndaw si ci boppam mi ngi koy commencé di ko téye otage chaque semaine ndaw si defloo ko lu neexul yàlla ba pare nag nee na napp gi ko ndaw si napp moo ko njëkk a jaaxal ndax bu nee ko ñëwul xam na li ko ndaw si di doyee mais rek dafay daal di ñëw ragal ndax naka perte liggéeyam nee na nag li waral loolu dafa toog des années et des années pour mu am liggéey sax mu jafe ko looloo tax nag bëggul ñàkk liggéeyam te xalaata dépense bi koy xaar te bu joxul njabootam dépense du neex ci xolam tax na ins bi ndaw si daal di ko fay jàpp otage ba seetiwul sax ki nga xamante ne moo di jabaram ak i doomam ndax nag su bëggee dem rek ndaw si ne ko noonoo mun a guma laa may congé xaaral ba ci kanam ma ne ko ca am yàlla yàllaay buur de ñàkk yàlla yàllaay buur ma ne ko ca cey nee na nag mbokku internet yi mu loolu yemu ca comme ndaw si mi ngi koy ñaan congé pour dem xooli jabaram ak i doomam ndaw si di bañ naan ko xaaral ak jotagul ak bu jotee dinaa la may fii la xari jaar nee na mu jàpp ne sax na négocier xëy na bu négocier ba ci kanam ndaw si dina ko bàyyi mu dem te du ci perte liggéeyam ndax nag ku ne xam na ne Sénégal liggéey dafay jafe nee na muy négocier loolu pareegul nee na ndaw si xëy benn jour rek daal di ne ko léegi daal lii laa bëgg ndax yow dama laa laajoon nga ni ma am nga jabar ba am ay doom dama bëgg nga dem seen dëkk nga daal di fase sa jabar boo fasee sa jabar nga daal di ñibbisi boo ñibbisee après nga daal di may takk soo ma takkee bu ko defee nga ñëw a sëy si ci sama kër gi bu ko defee ñu daal di nga nekk sama jëkkër nga xam ne ins bi dootoo ma liggéeyal dootoo ma def dara nee na nag bi ko ndaw si waxee loolu mu daal di bañ ne ko sama jabar xalaatuma di ko fase déjà trompé bi ma koy trompé rek neexuma mënuma si dara waaye kantaa dem ba dëkk ba mu xaar ma lu ëpp juróom benn weer ma ñëw naan dama koy fase loolu moom mënuma ko nee na nag femme bi daal di koy menacer chantage ko daal di ni ko soo deful li ma la wax fase ki nga xam ne mooy sa jabar ñibbisi fii takk ma daal di ñëw toogandoog man ci sama kër gi ndax nag gis nga man kese maa fi nekk dinaa la tuumaal te it su ma la tuumaalee dinañ la daal di tëj ci kaso bi te nag boobaa mooy gën a bon ndax boobaa dootoo am sa jabar dootoo ma gisati te it nee na lu tax mu daal di ragal ndax nag Sénégal léegi tuumaal nit dafa xew tuumaal nit ba pare tëj lu ko kaso dafa xew te it du mujj fenn te moom nag dëkku fi amu fi mbokk mu ngi bawoo ba Fuuta ñëw fii doon daan si dooleem olofam sax setul à ce point maanaam buy waxa li nga xam ne moo di olof dangay xam ne kii tukulóor la ndax wax ji setul nee na nag wax dëgg fa yàlla mu ñëwoon ba fii a daan si dooleem ndaw si naka di ko menacé naan ko su fekkee defoo li ma la wax ba pare su fekkee dangaa bëgg a arrêté sekk ak man lii di cukkum njaay dinaa la tuumaal c'est su ma la tuumaalee yow xam nga ne buñ la tëjee ci kaso bi ràpp la ñuy def parce que déjà ñëpp gis nañ ne yaa ngi may liggéeyal tuumaal la pour ñu tëj la kaso yomb na ndax nag dinaa leen jiiñ dama laa jox confiance ci sama bureau nga jël fa loo fa warta jël wala ma jiiñ la ci sama biir kër gi danga fee jël loo fi warta jël te su ma ko defee yow xam nga ne su ma la tëjloo ci kaso bi ngay dee. nee na nag mbokku internet di actuellement nii mi ngi toog di liggéeyal maire bi bu ko fayee mu daal di yónnee kii di njabootam waaye ins bi nii ci guddi gu bërsategul la nekk dafa bëgg a daw dem ñibbi donte day ñàkk liggéey bi waaye itam mi ngi sóoraale maire bi comme kilifa la ci dëkk bi tuumaal ko tuuma goo xamante ne mun nañ kaa fekk ba Fuuta monote ko indi ko tëj ko nag tëj ko ci kaso bi te su boobaa du am ku ko layal ndax nag lu mu jëlee avocat sax amu ko actuellement nii nag mu jaaxle waaye it nee na xalaatul a fase kii di jabaram bi nga xam ne moo ko takk mu nekk xale bu ndaw ñëwoon rek a doon daan si doole ndax nag boo amee jabar ak i doom responsabilité yi lay war ba lii nag daal di ko ciy fekk mbokku internet yi nag muy sàkku ngeen jàppale ko bu baax a baax ci conseil daal di koy jàppale it nan lay def ba rëcc ci ndaw si nag nee na tamit ñu jottalil ko émission nettali sénégalais yépp nag daal di siy jot buñ ko jotee muy sàkku ngeen jàppale ko tamit nekk ay témoin pour bu ko ndaw si bëggee tuumaal comme léegi tuumaal nit tëj lu ko dafa xew
bu ko defee ñëpp justice xam ne ndaw si moo ko bëgg a tuumaal waaye it dara amu ci, wala bu demee it ba toog ko ci nopp jabaram xam ne dañ koo jàpp otage te lépp nag ñàkk liggéey rek moo ko daal di yóbbee li ñuy wax chômage. yàlla nañ ci yàlla musal. ay ca mi ngi noonu mbokk internet di muy sàkku nag ngeen jàppale ko bu baax a baax ci conseil, ndax actuellement nii jaaxle na te nee na am na yoo xam ne sax doo bëgg mu jëm kaw, ndax su jëmee kaw ñi la bëgg dañ naan amul, ñi la bañ ne moo ko doon def lan la doon sekk ak maire bi ba maire bi di ko daal di jàpp. te it nee na maire bi da koo piégé, bu dee dëgg rek a neex yàlla jour ba mu fa demee maire bi di ko làmbatu moom li mu nekk góor yàlla nee na moo tax nag mu daal di excité wu nag maire bi daal di koy jàpp ci poñe. nee ni nag maire bi naan ko ay am naa ñetti jëkkër waaye yow moom ni nga ma satisfaire góor musuma koo satisfaire, ba tax na nag di ko imposer pour mu fase jabaram. muy sàkku nag ngeen jàppale ko. waaye it nee na daal bu sañoon na ci sénégalais yépp bàyyi xel xam ne problème bi da koy alerter nag balaa ñu koy daal di tuumaal tëjlu ko moom it ci kaso bi ay ati at te fekk nag laalewu ci takkewu ci. ay ca mu ngi noonu ko am loo koy conseil nga conseil ko, waaye daal man li may wax daal sëñ bi ndaw si lu mu am doole yàllaa ko ëpp doole. xëy na nag wax nga dëgg parce que tey mun nga dem mu tuumaal la loo xamante ne ndax dugg nga biroom peut-être yaa am na caméra de surveillance, caméra bi gis na la ba ngay dugg, ndax yónni na la fa ay yoon pour yow kese nga dem fa heure yoo xamante ne du heure liggéey pour nga déglal ko ay document. loolu rek ça signifie que ne ndaw si loolu dafa préparer piège am, ndax boo fa demee su caméra yi génnee nga dem fa heure boo xam ne du heure liggéey, ndaw si mun na sukkatiku ci loolu daal di lay tëjlu. te tamit justice parfois liñ naan justice parfois est aveugle, parce que moom preuve yi ñu ko indi rek lay daal di gëm. kon nag ni ngay def ba génn situation bi déjà alerté nga ko émission nettali ñu bëri nañ ko seetaan, waaye yow tamit jéemaluwut ay pexe daal noo soree ndaw si, ndax nag bu ne woon sax takk ma deuxième femme ça se comprend, waaye fasel sa jabar nga ñëw takk ma. ay waaye Sénégal ñun réew mi fu ñu jëm, fasel sa jabar ñëw takk ma loolu nan la ko di waxee. yow kay bu fekkee dangaa bëgg waaj 30 ans la am nga 53 ans, comme nee nañu mbëggeel amul âge te l'islam sax bañul jigéen mag góor mu takk ko. yow kay nee ko takk ma deuxième femme rek. bu la takkee deuxième femme su demee ci jabaram mois bi beneen mois mu toog nga bàyyi ko chaque fin du mois mu yónnee jabaram li mu koy yónnee. bu waree dem ci jabaram aye ji fa nga jël sa wàll mu jël wàllam, mais naan ko au delà fasel sa jabar. aman daal Sénégal jommi naa. ay ca mi ngi noonu mbokk internet di sëñ bi nag sa jabar ji bu ko mës a fase, parce que yenn àq yi moom bu la ci nit dugal xoolal nu la ci yàlla génnee te yàlla dina la si génne incha allah. mais sa jabar jooju mu lay faseloo moom bu mu ko fase. bu la ne woon takk ma deuxième femme sax ça se comprend, mais fasel sa jabar. ay ca mi ngi noonu am na ñoo xam ne nag parfois dañuy égoïste te dañuy def abus de pouvoir. gis nga yàlla des fois mu nattu nit may ko alal toog di la seetaan rek alal ji bew loola nga jàpp ne tout est permis, lu la neex ngay def lu la neex, yàlla toog di la seetaan rek parce que sàcc bu du raw nag jarte yàq nelaw. te bukki wiiri jaari ndaare, moo xam suba teel moo xam guddi moo xam tàkkusaan moo xam ngoon, bis dina ñëw di nga ko wuy ji mu posé la ay question yu dul jeex. sa alal ji ba ma la ko mayee ndax yaa ngi doon dimbali néew di doole waaye defoo ko, dangaa jël sa alal ji di ci wut doole, di jaay nit ñi yaa mën, di jaay nit ñi yaa sañ ndax sa alal ji. tey nag alal jooju yëpp topp la man maa jàkkaarlu yow, su boobaa nag doo xam looy wax. moo tax nañ leen jëf lu rafet. yàlla c'est pas parce que dafa jël alal ji rek may ko ñii xañ ko ñii. billaay ñi mu nattoo alal bu ngeen xamoon alal jim leen nattoo ëllëg yow mal xiyaam mi ngi leen ci xaar ay question yu doy waar. ak ba mu leen mayee alal lan lu baax ngeen ci def, di ngeen xam ne yàlla jéppiwul ñi mu mayul alal, déedéet moo ko defee noonu di xool jaamami ndax bu leen nattoo alal nan la ñuy def jàppale ñi nga xam ne amuñu. parce que nag yàlla suñu borom bu ko neexoon àddina bi ñëpp maase nekk ay milliardaire, bu ko neexoon ñëpp maase tolloo wala ñëpp nekk ay pauvre, mais dafa def ñii may ñii lii xañ ñii lii, toog nag di seetaan nekk arbitre bi. su la mayee alal da nga jàpp ne yaa gën ñi amul alal. waykat bu mag ba wax na ko, maanaam am alal du màndargay gënante. yàlla moo la koy nattoo pour xool alal jëm lay may nan nga ciy comporté woo. ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. mais nag malheureusement ndeysaan ngay gis ko am alal changer doxin changer waxin, buy wax naan si wéy c'est-à-dire te fekk olof bu set wecc la wala tukulóor bu set wecc di wax di rouler ay erak di changer di damm ay yaxak di won ne léegi dafa am alal ak nañ leen naturel te bàyyi ñame yàlla gi nga xam ne moom la gaa yi ñame yàlla. ay ca sëñ bi yàlla na la yàlla jàppale te it bul mës a seede ci caprice su ndaw soos. ay ca di la masaw bu baax a baax, waaye nag di nuyu suñu maam
Tabara Jéen fële ca Pikine ak tali bu mag maam booy maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la ziyaar bu baax a baax maam jaara maa ngi lay nuyu maam jaara bàyyil si subi nga naan ma xaw ma lan ngay nuyu waaye nuyu naa la mais xamal ne yow su ma nuyoo sama maam rek nuyu naa la xam nga ins bi damaa nangu maam ji xam naa moo tax ngay siisu mais nag c'est pas grave ay ca nuyu Fatou Kiné sama tooma nee na ma tooma dee ma nuyu Fatou Kiné maa ngi lay ziyaar bu baax a baax ziyaar a Cheikh Cissé maa ngi koy nuyu moom tamit bu baax a baax Abdoulaye Seydi maa ngi koy ziyaar Assane fële ca Mbour maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu Ismaïla Fall Wakaam Absa Diop Italie maa ngi koy nuyu bu baax a baax Baye Moussa Diop États-Unis maa ngi koy nuyu El Hadj Thiam borom Atlanta maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaye it nuyu internautes yi nga xam ne saa su ne dañ may dajji ci ay reetaan borom ma ne ko ci ñii naan ma ne ko ca cey nii naan ndekete yoo ñiiti ma kaañoo fii maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp bu baax a baax di am mbégte nag xam leen ne daal saa su ne yéen tamit seeni commentaire am mi ngi dindi samay stress nag ndax des fois ma déglu ree bay bëgg de des fois ma topp benn commentaire di ko lire di ree maa ngi leen di nuyu bu baax a baax waaye xippil duma ko fàtte benn yoon moom xippil la bind ci commentaire am bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal yéen mbokku internet di safoo émission nettali di leen jaajëfal bu baax a baax nuyu la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir nuy équipe bu technique bu Thiès Info yépp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info daa di koy terminer ak suñu kaasu café ak booster naturel dangay daal di assurer gàcce jeex na ci kaw lal bi dangay daal di laal sa 7e ciel kon nag gaaw leen wuti booster naturel bi ci 77 531 25 79 nga assuré gàcce jeex ci kaw lal bi nga daal di laal sa 7e ciel bégal soxna si ba suba teel